mbokk yi tedd yi est-ce que xam ngeen lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni bu amee kenn kuy julli jar na taxaw 20 ans sur place pour bañ a jaar ci kanamam maanaam nga fekk jullit bu taxaw de julli yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jar na taxaw ñaar fukki at maanaam 20 ans sur place bañ a bouger ba kooku julli ba pare nga doogay jàll. lu waral loolu lañ leen di indil tey di leen ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko en masse te ngeen boole ko seen favori yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu wax loolu dafa am benn réalité mystique bi ci làqu gis nga jullit bi buy julli ba jël joom teg ko ci suuf da ngay gis leer gi dafay jaar ci suuf dem génn ci xajaral aswad leer gi ba génne ci xajaral aswad waliw yooyu ñuy woowee mafatihul kunuuz te nga xam ne Serigne Abbas Sall moo nekkoon seen njiit ñeent la ñuy nekk zaman bu nekk ñoom ñooy calculer leer yi